li gey serigne touba la ngien andante ak cheikh amar japp ci ni ngien ci jappé ci appel ba ci ngom mi bay wu len ko ben yoon li ci war lepp def ngien ko lolou kon wala na ni journaliste sénégal yépp amna ñu yéne ci cheikh amar amna yéne ci ñom waye liggey bi mu and ak yeen liggey lolen ko nak liggey bu ngeen dafa liggey na ngeen xamni bi mo ci gën bi moy liggey serigne touba cheikh sallou mbake borom ngot ak ndap ndal ak xaban ak njur ak ndoka ku liggey serigne touba cheikh sallou mbake serigne touba fat la tukum fat do fa len bi mo waral bu bëgg yëkëti kaddu cantam joge ci mom dem ci serigne bi serigne cheikh sallou mi ko liggey lo yalla ko yag liggey lo cheikh yag ko liggey bu ci joge dem ci jeewri ñi ko andalon yépp li nak ya ko ma sa def bop xel ko ci benn bis mustaam lolo ko may serigne chaliw mo lako may lolo ko may serigne chaliw mo la dimmi lolo ko may gem serigne chaliw te bolé wo ci dara mo la jox li kon ñu bayyi ko kaddu gi lu way di laaj nangu nañu laaj ko waye lu way di laaj lepp nako laaj ci xel ko ak ngom mi ak mu baña genn xel ko kon ma ngi len di bayyi ak cheikh mu jël kaddu gi waxtaan ak ngeen waye na ngeen xamni liggey bi liggey serigne saliw moy liggey serigne touba liggey serigne touba moy liggey rasoul